alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokki daara ñi del siwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne dañu koo jagleel wàccaayu koor gi di ñaan borom bi subhanahu wa taala yóbbu ñu si te bu ñu fa yeggee lépp luñ fi jaamu borom bi nangu ñu ko. démb ñu ngoon si di wax ñenn yi nga xam ne koor warul leen di waxoon ne am na si ñoo xam ne warul leen wérul leen, am na si ñoo xam ne wérul leen. bokk na si nga xam ne warul leen wérul leen mooy jigéen goo xam ne daa laabul, maanaam daa am mbërëg mi régal wala nifaas mi deretu njureel. ñaar yooyu bu mu ci mën a doon bu fekkee da koo gaar mu tombeeg weeru koor kooku woor waru ko, waaye wérul ko sax, maanaam bu wooroon amul koor. waaw sariya da koo digal mu bàyyi ba set mu bu fekkee weeru jeexagut mu woor lu des ci weer wi. bu koor gi jeexee saa bu ko mënee mu fay bis yooyu nga xam ne moom la ñàkkoon a woor, saa dañ koy tere mu war. ci xadis boo xam ne Buxaari yu solo na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax joo xam ne day tegtale ne kooku woor warul ko. bokk na ci ki nga xam ne woor warul ko mooy jigéen goo xam ne daa tollu diggante te ragal na ne bu wooree dana ko indil jafe-jafe ci boppam wala lim ëmbu dana am ay jafe-jafe. waaw kooku waratu woor. waratu woor ngir sàmm bakkanam wala mu sàmm bakkanu xale bi. kon lu mel ne bu ko gaaree mën na bañ a woor bu koor gi jàllee mu fay bis yooyu nga xam ne moo ko faatoon. yenn ci borom xam-xam ne dañoo wax ne kooku day lexale di maanaa bu demee bay fay bis yooyu day def saa bu bis bu mu fay lexale, waaye wax jooju dëgërul. wax ci gën a dëgër mooy day fay rek waaye bu pare dara waru ko. waaw bokk na ci li nga xam ne tamit koor warul leen mooy koo xam ne day nàmpal te xale bi mu yor amul lu mu fayee keneen ngir mu nàmpal ko, wala sax amul keneen ku ko mën a nàmpal, moo xam daa amul fayoor bu mu ko jox wala xale bi daa nanguwul, nga xam ne moom rek moo ko mën a nàmpal te bu ko nàmpalee na ko indil ay jafe-jafe moom si jëmmi boppam. ngir mënu koy boolee koor gi wala yeneen i mbir yoo xam ne daal man na koy gàllankoor. kooku day bañ a woor bu koor gi jàllee mu fay bis yi nga xam ne moo ko faatoon, waaye moom nag daa wuute ak yi ma waxoon. moom day def bis bu mu fay bu ne day lexale, bis bu mu fay day lexale muddu dañ ne mooy tolloog liibar. waaw saa bu fayee bis day lexale muddu. ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñi dégg ak topp. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yóbbalu koor ngeen di ko am bis bu nekk ci seen bi di Gueweul Noble TV ñu ngi ci ànd ak Serigne Babacar Mbaye di borom xam-xam bu sell. yow mi xam ne ba nga xam ni ngay wooree ak boo wooree yóbbal ya ngay def ban nangu sa koor. yow mi xam ni da nga bëgg a woor te mënoo woor te bëgg a xam lan moo la war ci koor, mën ngaa xaar émission bu am solo bi ak yóbbalu koor Serigne Babacar Mbaye.